أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyu tey siyaar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na li baaxoo am fii nga xam ne kilifa mooy takkal nit soxna jëlal ko andil ko muy léeg-léeg bu jafe-jafe amee it day mel ne ci kilifa googu lay dem bu ko defee ñaare moom mooy wax ne maa ko defoon dindi naa ko wala mu yónnee ci kilifa yi ne maa ko façon tas naa ko daal. muy laaj anamu takkin woo ak tekkin woowu bu fekkee ne borom kër moom daa bëgg a fase ñetti fase foofu nu muy nekk ñett. waaw takkulu mën naa nekk mën naa doon luñ xam lu mel ne fii nit ñi dafa mel ne kilifteef yi moo dëppoo ci moo mel ne da nga tawkiil sa kilifa sa mbir bu takk soxna jotee mu takkal la soxna nit mën naa tawkiil nit mu takkal ko soxna nga xam ne moom bu demee kàddoom la fa yore ci ñaari loolu ñaari balaa am dañu waxtaan ba déggoo mu xam ne da koy takkal mu nangu. amma fase nag moom beneen jafe-jafe la fase moom boroom kër moo koy def wala yoon waaye du ne kilifa gi takkoon sëy bi bu ne maa ko façon fecc naa ko rek mu fecc ko loolu ci charia moom lu mat a xoolaat la boroom kër mooy fase. xëy na foofu li baaxoon mooy su bëggee wàcc soxna si waxat kilifaam woon ko ne ko wàcc naa ko nga xam ne kilifa gi moom day jot li xabaar bi rek lay jot li waaw ñoom ñaar xëy na wax nañ ba déggoo ci amma bu fekkee nag kilifa gi rek mooy wax ne ginnaaw sëy bi niil de maa ko façon fecc na ko loolu jamono yëpp alayhi salaam am na koo xam ne am moomeelam la amoon may ko soxna mere ko bëgg ko tas am na yëpp alayhi salaam dana ko sëñoo ko innama talaaqu liman yaxudu bis saaq ci la ko waxee woon borom kër moo sañ a fase kon loolu it ma di leeral la kon borom kër mooy fase bu boobaa nag moom mooy wax lu mu yéene bu ne fase naa la yéene ci benn yéene ci ñaari ñett la mu wax mooy wéy waaye bu fekkee nag keneen na ko fasel moom ci charia day jàpp ne loolu du fase moom kon moom bu bëggee fase day wax ak kilifaam wax ko ne ko fase naa ko wax ko la mu yéene kilifa ko jottali loola wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag koo xam dafa yor place di fay maire yi nee na nag ñiy fayu ko buñ dikkee ñoom dañuy jël marchandise bindal ko kayit muy laaj ba xam ndax fay googu muy fay marchandise moom dana ci am ndax daa jàpp ne da koo waroon a verser te xamul ba xam ñii mu jox marchandise bi dañ ko verser wala déet. foofu li ma tax xam mooy ñiy fayu ko lan lañ war a fay bu fekkee ne xaalis lañu war a joxe yow ñu ñëw wax ak yow jubóo ci yow nga jox leen marchandise te fekk boo réussir a joxe marchandise moom bu fekkee ak càcc la yaa ngi leen di dimbale ci càcc ga. loolu moo tax leer bu fekkee ñoom yoon way fayu ko daa wax ne kuy fay ku ne xaalis nga war a fay ñu bindal la russi buñ dëkkee bëgg laa fayu ko marchandise da nga war a bañ ndax su boobaa day mel ne lu ñuy sàcc la defuñ ko ci yoon te kon yaa ngi leen ciy dimbale. bu fekkee nag ñoom ñoo leen jox ndigalul mën ngeen laaj marchandise mën ngeen laaj xaalis bu boobaa yow li am solo mooy nañ la bindal kayit wu saxal ne fay nga wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jaay nit ab bagage ngeen waxaale ba juboo ci kàddu nee na mu dem nee dinaa dellusi bàyyi fa marchandise ma am ay fan dellusi wut ndax marchandise mooma sañ nga koo jaay wala faaw da ngay xaar ba mu ñëw. waxaale ba juboo ci kàddu ji de moo leerul bu fekkee ne marchandise mi ngeen waxaale ba juboo ci kàddu mu ne la jaay naa la ko nangam mu ne woon jënd naa ko boobaa dafa bàyyi marchandise am dem war a lijjanti ci xaalis su boobaa marchandise am fa nekk loolu nag bokkut ak ñu diggante ji ne dinaa ko jënd si. bu fekkee dinaa ko jënd si defu ko nag su xaaree ab diir boo xam ne gis na ne moom nar na caa loolu sañ na ko jaay waaye ñaari yu ne daa war a leer ndax waxaale bu juboo ci lan da ngeen a waxaale ba juboo ci jaay naa la ko ci nangam mu ne nangu naa suba njaay ma dog na donte moom joxoo ko marchandise joxul xaalis njaay ma dog na moom ndax njaay day dog ci ay wax. bu fekkee nag agguleen foofa ay diggante la dig nag bu fekkee ne yaa ko digg ne dinaa ko jaay li gën mooy asgor lim diggee da koy def
bala nga koo jaay keneen nga wax ak moom waaye ginnaaw dig la moom ba tey moomu ko bu fekkee dig rek la waaye bu fekkee waxaale ngeen ba juboo ci nangam laa la ko jaayee mu ne jënd naa ko su boobaa nag marchandise moo fa nekk waroo koo jaay waaye xaalis ngay war a séenu ci moom mu andi la ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na tudd turu sëriñ bi nee na sàllalu ko lu mën a indi ci gàllankoor. waaw tudd turu sëriñ bi fekkee sàllalu mooy nga tudd tur wi boole woo ko wenn melo loolu nag du caagee ne foo ko defee rek sàllalu lay tekki de léeg-léeg màggal àgg ci nga xeeb mbooleem xeeti melokaan yi ñuy booleeg tur wi gis nañ ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg Muhammad rek la ñuy wax saxaaba yu bari ñu bari buñ leen tudd dañuy wax rek seen tur noonu loolu tekkiwul sàllalu de léeg-léeg ak màggal lay tekki sax nag nga xam ne yow yeneen xeeti melokaan yi ñu koy booleel day woyof fi yow nga ne far naa jaar ci digg ba léeg-léeg it jëmmi tur yi ni nga koy waxee rek da nga ci dégg ne donte da nga koo tudd moom dong waaye ni nga yëkkatee baat bi da nga ciy dégg ne turu màggal la kon sàllalu du tudd kese bi ci desit loolu mbirum yéene la nit ki tudd aw tur yéene ca woyofal lu yàlla diisal nag boo ko woyofalee loolu mbirum nit ki la bu dee ci charia moom waxuñ nit ak nit kilifa soo ko tudd faaw da ngaa war a boole tur wa aw melokaan loolu ci charia jànguñ ko moom fu ñu wax ne faaw dañoo war a ci teggee ni la bokk ñi am worma fi yow nga jëfalante ñoom worma jooju te ñaare sax liñ koy gën a waxe foofu mooy nit ki nga jàkkaar lool waaye ñaare ca buntu tàgg ak yooyu li gën a bari léeg-léeg tur wi boo koy tudd da nga jaar ci digg bi rek léeg-léeg nag boo jàkkaarloo nit muy kilifa ci yow wala mu amub cër nga di ko woo gu rafle ñaare sàllalu foofu lañ ko jëfandikoo te loolu nag jàpp ma ne kenn dana ko def ci sëriñ bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa baaxoo woon a jàng alxuraan am bis nag mu am fu mu dem jotu koo jàng ba laaj fa ab téere ngir jàng ginnaaw ba mu gis ni daal da ko war a bàyyi baag ngir ragal muy nuru ngistal ak yooyu muy laaj ba xam ndax xam loolu ngistal la. waaw ngistal de ci tënk mooy lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la nit ki di ko def di ci bàyyi xel lu dul yàlla saa boo ko defee rek ngistal la. yu jàng alxuraan daal jàng ngir yàlla teewaayu nit ñi ak yëg gi ko nit ñi yëg mu ciy jeexital bu bàyyaa ngi ngistal li ñuy defal yàlla daal nga jàpp ne yàlla nga koy defal yàlla tax bàyyi woo ci xel keneen saa boo ci sóoraale kenn ci na nga koy defee rek ngistal nga bu fekkee nit ñi teew giñ teew tax na nga gën a rafetal njàngam wala tax nga jàng lu ëpp li nga daan jàng wala tax nga jàngee ko nu bokkute na nga ko daan jànge ak xeeti jàmm yàlla bu mën a doon dañuy wax ne saabu ci teewaayu nit ki ak yéegu nit ki jeexitalee jàmb day ngistal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dem ci dëkk boo xam ne waxtu julli yi day wuuteeg li nga xamoon fii nee na comme ni ñu jàngoon fii nga xam ne bu sa takk ndeer tolloog sa jëmm mooy doon waxtaarum takku sa bu dee barab yi nga xam ne nee na du mel noonu mu fa nit ki war a def takk ndeer ak yooyu ñu wax yëpp ci barab la ay barab la topp waaye doonul lu daj fépp doonul loo xam ne daa daj fépp moo tax nit ki fu mu ne fu ne la war a lu yittee mooy boroom xam-xam yene foofa lañ yaxal saxal ko ci seen waxtu mu sukkandiku ci loola bu dee fa ab jàkk am na déglu seeni jàkk saa bu ñu noddee moo xam ne waxtu wi jot na bu dul loolu it xam-xam yu bees yi nga xam ne dëkk bu ne ci àdduna tey am na nuñ ko defaree ba waxtu yu julli ya nekk na ci ay application mu jox ko yitte di ko xam fu mu dem régler ko ba mu tolloog jaww jooja su ko defee saa bu waxtu jotee mu xam ko loolu moo war nañ di fi mu ne waaye yooyu muy wax noonu ci ay barab la toppoon du caagee ne fépp ci àdduna noonu la mel déedéet suñ barab yii moo tëddee woon noonu waaye loolu tekkiwut ne foo dem ci àdduna la mel moxtaar yeeg dara yu tolloowuñ ci barab yi moo tax barab bu nekk seeni waxtu nit ki fa nekk moo war a lijjanti gëstu ba xam waxtu yu julli foofu fan la mu sukkandiku ci loolu la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon wérdul maaxuus nit fekk ko nuyu ko ne ko asalaamaaleykum ndax dana ko mën a fay. waaw wérdu yu bañut fay nuyoo bañut ay kàddu yu gàtt yoo xam ne farata la waaye na néew kon bu nit ne asalaamaaleykum mën nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah ma noppi nag wéy ci sa wérd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na pexe noonu gan ñaan la nit ci mën a def ba mucc ci ñoom yàlla rek mooy musle
li jàmm bi wax a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim ab julit day dem làqutu suñu borom làqutoo def ndigal bàyyi tere ñaan yàlla musal ko am noon nag lu dut am noonu yàlla rek muy mën a musle kon mooy làqutukaay bu wóor bi kon ku bëgg a mucc da ngay làqutu ci yàlla làqutu nag mooy làqutu ci ay ndigalam ak i tereem li mu la digal lépp liñ ko mën nga di ko def li mu la tere lépp nga ba ko ku def loolu tey ñaan yàlla foo toll di sabablu yàlla mën na laa musal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na day dégg léeg-léeg ñuy wax naan ñaari sëy yu jegeente ay mbokk yu jegeente yoo bu ca doom yu juddoo day mel nangam muy laaj boo loolu luy atteem ci sharia waaw mbokk yi nga xam ne moom waruñu dencante moom lislaam wax na ko bu xasee génn loolu nag dencante ci biir mbokk lu mu jege-jege dara nekku ci sharia doomi bàjjen ak doomi ndey ak doomi nijaay ak yooyu nga xam ne moom yàgg naa am ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba naga ni ñi ngi dencante amul lenn lu ci nekk lu ay léeg-léeg nag ci docteur yi ñuy wax ñaare ci li ñuy tuddee amraad wiraafiya ay wéradi yoo xam ne bu nekkee ci ñaari nit ñoo xam ne dañoo bokk ku ne ci ñoom am wéradi ga ñooña bu ñu sëyee mën naa tax seen doom wéradi googa ba ëpp ko doole loolu am na ñu koy faral di wax xëy na lu mel noonu bu amoon moom ñu xam ne diw ak diw mii yëpp dañoo yor wéradi goo xam ne donte sariya daganal na ñu sëy waaye dana mën a waral tax seen doom wéradi ga topp goo xam ne tax mu néew doole ci lu mel noonu xëy na waaye loolu it tax na ci sariya ñu ne araam na ni ki mu amee yeneen wéradi yoo xam ne nii fi mu ne nii docteur dañ koy wax kum xas na ci moom ñaari nit ñu xas na ci moom bu ñu xasee am doom ja dana jafe loolu mu wér yooyu laa jàpp ne moom bu ñu ko xasee xam loolu fegu nag daa bokk ci lislaam santaane mooy sabab lu mucc waaye duñ wax ne jëmmi mbokk gu jege gi rek moo ko waral waaye bu fekkee mbokk gi dañoo jege nag am nag jàngoro ju ne ci seen biir waaye jëmmi jege gi dong moom du doon luy sabab sax ñu ne waruñoo dencante ba buñ dencante rek faaw mu am jeexit ju baaxul ci doom ji wallahu taala alam mbokk muy laaj nee na koo xam ne daa baaxoo jàng ab dog ci alxuraan nee na mu xëy nag jàngu ko di am fu mu dem fekk ñuy jàng kaamil mu jël lu tolloog la mu waroon a jàng yéene ci ñaar yëpp dara nekku ci li am solo mooy bis bi mu waxoon ne dara ci jàng juróomi isib masal juróomi isib mu ci war a jàng nag moo war a tàmbulee isib sàngam ba isib sàngam mu jàng ko këram ak mu jàng ko bitti yéene ci lam ab dogam yéene wala ci leen loolu ñoo yam li ñu soxla woon rek mooy moom sant nañ ko wala boog warlu woon na wala niseeroon na bis bu set dana jàng nangam jàng na loola loolu dara nekk wallahu taala alam mbokk muy laaj nee na ku fase woon soxnaam fasem payli waaye laata mu koy fayli nag mu jaxasoo moom muy laaj ba xam ndax jaxasoo ko dana ci am bàkkaar wala déet jaxasoo ko de bu ci yéenee fayli mu nekk fayli moom waaye bu ko ci yéenewul nag njaaloo la moom njaaloo yëpp yam ndax du soxnaam ginnaaw fase na ko te takkaatagu ko delloo séwdi ko fayliwu ko kon du soxna ci moom jamono jooju kon su bànneexoo ci moom bànneexoo ci jigéen ju ko araam ñoo yem bu ci yéene woon nag fayli mu nekk fayli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñu ñëw fekk ilimaan xam naa ci jàkk ñuy julli nee na ñoom ñaar nag ilimaan ji rawe na leen benn rakka wala ñaari rakka ci biir julli gi nee na ilimaan am ngànt wuutal kenn ci ñaari ñooñu loolu de bu fekkee ne am na ilimaan képp koo xam ne am na ci julli gi lu matu rakka ilimaan mën na ko wuutal waaye li gën nag mooy ñu wuutal ñi fekkee tàmbali julli ga te ñaare ñu yéex a ñëw nag moom ci ginnaaw nu leen ilimaan di wuutale loolu it lu ñuy faral di wax la waaye néew na lu muy am fekkee mën naa am it ak lu mën a xew bu ilimaan wuutaloon koo xam ne masbuuq la ku ñu raw la bu fi mu toll ci misaal waa ji ñëw fekk ilimaan am ñaari rakka mu ànd ak ilimaan rakkab ñetteel ba ilimaan nekkee ci rakkab ñeenteel am ngant dem xëcc ko moom bu dikkee day àggale jullik ilimaanam kon benn rakka
bu doon misaal tisbaar la ilimaan rawe na ko ñaar rakka yu njëkk yi mu ànd ak ilimaan rakkam ñetteel ci rakkam ñeenteel bi la ko ilimaan wuutal day àggale rakkam ñeenteel boobu jàng ci Faatiha toog taaya bu taaya ba noppi nag kon jullit ilimaan mat na ñi àndoon ak ilimaan fekke tàmbali ba seen julli mat na ñoom dañuy toog kii nga xam ne it moom ñoo àndoon ñëw nekk masbuuq moom it day toog moom mii ilimaan wutaloon nag mu jóg àggale ñaari rakkaam yi ko dese yi ko ilimaan raye woon jàng ci Faatiha ko saar toog taaya bu sëlmalee ñi àndoon ak ilimaan te matal ànd ak moom sëlmal ki nekkoon masbuuq daal di jóg moom àggale benn ñaar rakkaam yi nga xam ne moom la ko ilimaanam rawe woon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na aju ci yoonu murit bi ci lan lay amee ci jébbulu wala jël wérd aju dana am ci jël wérd moom sëriñ bi wax na ci ay tonto ne aju dana am ci jël wérd wi dis na ci ajoo ci yoon dis na ci ajoo ci ab sëriñ jaayante it nag jaayante dem jaayanteeg kilifa koo xam ne nii am na ak jokkaloo ci dégg ndigal ak topp déggal ko ak sam wala taa wërd nag ki ko joxe moom mooy koo xam ne am na ndigalul jëfandikoo ko ak joxe ko kooku moo sañe joxe wërd moom wallahu taala alam mbokk mi laaj am néew buñ ko tegee ci buntu bàmmeel ngir denc ko fi muy ne ci wet gën lay féete foofu day jànguma fenn fu ñu wax ne fa lañ ko war a teg waaye li am solo mooy niñ bëgg ñu suule ko néew bi daal luy jàpp ndal loola foofa gën néew buñ koy suul day tëddee wetu ndey jooram jublu xibla bu dee fii tànk yi jublu gànnaar bopp bi jublu saalum noo xam ne nag buñ ko def fuñ ko teg foo xam ne buñ koy yoor loola gën a jàpp ni loola ci gën wallahu taala alam mbokk mi laaj jàpp ci kaw ab foos luy atteem waaw kaw foos day bu dee ci atteeb sariya mooy laab bu fekkee ne kaw ga laab na rek mënees na cee jàpp dañoo sopp nit ki buy jàpp fi muy jàpp nekk fu laab li ñu jublu mooy li jonjoog ay cëram na nekk fu laab foo xam ne mbiram mooy laab xam nga foos biir foos ba la sobe see nekk waa kaw gi moom am na barab yoo xam ne seen ëtt sax lépp foos lay doon ci kaw gi la nit ñi lal seeni basang di toog di tëdd mënees na faa julli mënees na faa def lépp kon mënees na faa jàppe xëy na nag ndox ma fay sottiku moom di mën naa am bu yàggee mu yàq foos ba moom loolu leneen la jëm mi sib guñ sib jàpp ci fu sobewu du caagee ne boo tiimi ab foos rek kon yaa ngi jàpp fu sobewu fi ñu bañ nga jàpp fi mooy foo xam ne booy sotti ndox mi fi muy sottiku di laal sa yaram du jonne moom foofu mu am sobe loolu la ñuy sib dañuy bëgg fi nga jàppe nekk fu laab wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am doom jigéen am ku mu ko bëgg a may doom ja bëggut kooka ko doom ja bëgg nag bàyyi mi bëgg ko may ndax nee na jubut waaye xam na ne bu ko mayut dara mën na caa xew nee na muy bu ndax bu gàntoo ba dara xew ci dana ci am responsabilité wala déet responsabilité booy jur ma nga tàmbulee ca doom fa nga war a jaar ak moom boo jaaree ak moom boo ko bëggee mayee dana nangu ko koy may la war ci bàyyi bu ko defoon dëgg-dëgg du ko bëgg a may nit muy gàntu li ëpp ci loolu dañuy sàggane seen doom boyal ko ba ba muy tànnal boppam ba yëf doxinu boppam ñu door a bëgg a xëy di ko tànnal waaye li lislaam santaane ci ndaw bu juddoo fa nga ko war a jaarale la nga ko war a tàmmal la nga ko war a tàggat fa nga ko war a xooloo loolu soo koy bàyyi xel bis bu mayee ko jotee boo ko tànnalee borom ko du ci teg baat kon nag lu ci mën a xew moom booy juru am na masuulee ci sàggane doomam ba fu mu ko xooloo du fa xool sàggane doomam ba mënatu tànn lu baax ndax bu ko leeree ne ki mu bëgg mu baaxut kon doom ji tànn lu baax bu ko jaaraloon fu mu ko war a jaaral nag yàlla mën na koo defal tawfeex buy tànn lu baax lay tànn suba nag ak lu mën a xew moom am na ci responsabilité kon moo war a fexe ba yee doom ji
daf la mu war a daf ngir mu xam ne ku baax la war a nekkal. bu nekkut ak ku baax su boobaa ñi ngay jàppalan ci mooy yàlla, te loolu dëgganut. wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñuy wax ne man yi du sobe, muy laaj loolu luñ ko ci leeralal. loola ci yeneeni mazahib ñoo koy wax, waaye ci mazhabu al imam malik bi ñu nekk moom man yu li ñuy wax ñoom muy man yu sobe la. kum taq ci barab fu mu taq dañ ko war a raxas mu door a làpp, wala boog bu dee lu wow am na nu muy àgg buñ ko fompee mu set mu làpp, waaye moom man yu sobe la ci mazhabu malik radiyallahu anhu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na cen gu réer lay alaaj luy atteem. dañ ko ne cen du réer. cen de mooy li ñuy jox jigéen ngir maye ko. am na ci lim boo xam ni mënta ñàkk, jigéen ji sax sañu koo maye. bu dee ci mazhab Malik mooy rubu dinaar. loolu nag alal la joo xam ne mook alal yi ci des ñooyam. ni ki nga xam ne nit ki alala mën na ko réer, cen it mën na ko réer. waaye bu fekkee ne borom kër bi joxe na ko bañ jox ko jigéen ji rek buñ mayee sëy ba wér na. léegi bu cen nga réeratee alalam moom jigéen ji moom la alalam réer, loolu nag amul jeex ci sëy bi moom. xëy nag mën naa am ay aada ñu ci déggal leen, waaye ci charia moom cen ak yeneen alal yi ñooyam. bu réeree day fekk muy lu yàlla dogal mu réer wala luñ sàggane wala yu demee noonu, waaye jotewut ak sëy bi dara moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa njaaloo ak ab gorom, maanaam bàyyi borom këram, muy laaj ba xam ndax loolu day tax sëy bu tas wala déet. loolu jotewut ak sëy bi dara, ak mooy yàlla la ak jëf ju ñaaw ju bon la. mu njaaloo fi naan ñoo yam, maanaam jigéen ju ne ci buumu sëy dem njaaloo googa du tax ñu ne sëy ba tas na. njaaloo ko du tax sëy ba tas, lu aram la def, bàkkaar la, waaye sëy ba moom dafay des nekkub sëy. lu dul ne borom kër bi nag moo gis ne bëggatutu sëy ak moom wocc ko, waaye jëmmi njaaloo gi mu njaaloo rek du tax ñu ne sëy ba tas ci moom. wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون